kon képp kuy jéem a wute pasteur xaalis na la leen seen peine perdue. Te réseaux sociaux yi kenn moomu ko. Te yaakaar naa loolu mënoon naa jóge feneen ba mu def si ñim jóge. Ndax jëf ju tuuti la, jëf ju sew la, jëf ju bon la, yoo xam ne sa mbokkum julit di sa lépp, di sa rakk, di sa xaalis, di sa lépp, amoo leen loo ko di ko poignardé dans le dos. Jëf ju tuuti, jëf ju ñaaw, jëf ju bon a ngi noonu. Waaye dinaa leen xamal ni ci boppam ku suñ kanam ku ci taxaw dinañ la massacré. Te nag max maa leen ko wax fii ñu dégg. Di leen gërëm te di leen wax ni PASTEF ak la coalition yewi askan bi tey lañ gën a taxaw. Tey dara mënuñoo déstabiliser, dara mënuñoo jëlee ci yoon wiñ jël. Te xam nañ liñ xam mooy centre nañu parce que en train de faire des ravages dans la ville de Darou Moussi. Moo tax ñuy jóg fii di ñu jéem a déstabiliser. Waaye lan leen énergie bi ñuy dépensé di ko déployé ci boppam dañoo waroon moyen yi leen jox. Nanguñ koo jox seen candidat ñu ñëw doy ma dooleel seen gaa seen candidature yi bañ mën leen a bañ a battre ndax fépp mbedd muñ dugg koñ buñ dugg fekk nañ fa les gars de la coalition yow askan ak les gars de passé ak docteur Cheikh Na Bey. Loolu moo leen di déranger te di leen xamal ni lii moom foroxalu géeram la kaw la jëm jëmul suuf ñu leen sant di leen gërëm.